yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci sunu waxtaanu koor bi jàll. leeraloon nañ ci yenn atte ak yenn masail yi nga xam ne suñ borom indi nekk ci alquran ak dégginu fuqaha yi ci mazhabi imam malik te mooy aaya yi ayyaman mahdudatin fa man kaane minkum maridan wa ala safarin fa hiddatu min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'ami masakina fa man tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lahu wa an tasumu khayrun lakum in kuntum ta'lamun. leeraloon nañ tawat ak yan tawat lañ wax. kon tawat dana waral nga ñàkk a woor leeral nañ ki émission bi naka lay demee waaye tamit bokk na ci nga xam ne dana tax nit ki war a mën a woor te du woor te mooy di tukki te fekk tukki ba mat distance wàññi 72 kilomètres masami imam Malik. kon képp koo xam ne da ngay tukki ci weeru koor te tukki ba mat distance wàññi mooy 72 kilomètres kon bu boobaa dagan na nga bañ a woor su la neexee waaye nag dañuy wax ne bu fekkee ne wóor na la ne boo wooree doo sonn te doo jànkonte ay coono ci tukki bi nga woor moo gën ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne wa an tasuumu xayrul lakum nga xam ne da nga koy tawil masdar wa an tasuumu xayrul lakum mooy seenu koor moo gën bu fekkee ne bu ngeen wooree du ngeen sonn ngeen woor moo gën moo tax ndax waaye tamit bu la wóoree ne boo wooree da ngay sonn di mar ba noppi tamit mën ngaa daj ay coono kon nga bañ a woor moo gën bu ko defee nga bañ a bokk ci mel ne ña waroon fatu Makka ba keroog ñu xam ñu leen sotti ndox ba yonente bi laaj lan la ñu ne ko dañoo woor mën a bokkul ci mbaax di tukki di woor waaye nee nañ foofa loola taxoon mu waxee noonu. waaye daal bu dee da ngay tukki te bu la wóoree ne boo wóorul tamit du la tee àgg fa nga jëm te da nga nekk ci jàmm nga woor moo gën kon loolu mooy ci wàllu tukki bi. léegi nag mu ne gannaaw kon ñooñu kooku ci ñi nga xam ne mën naa bañ a woor ci la bokk. naka noonu jigéen ji nga xam ne dafa ëmb médecin xamal ko ne ko kat ñàkk woor gi yow baaxul ci sa ëmb bi kooku moom bu ko neexee mën naa bañ a woor bu koor ga jàllee mu doog a fay. naka noonu jigéen ji nga xam ne day nàmpal te maanaam bu lekkut du am soow moom nàmpale doomam kooku tamit lislaam may na ko mu bañ a woor. waaye ki nga xam ne dafa ëmboon ak ki nga xam ne da doon nàmpal ak ki tukki woon ak ki tawatoon képp ku ci tane wala képp ku ci sa ngànt deñ nga war a fay koor gi fayoo ko ngay xoola ba koor ga dellusiwaat te fayoo ko te fekk yow yaa ko tey kon bu boobaa da ngay continuer ànd ak nit ñi woor weeru koor googa ba mu jeex bu weeru koor googa jeexee nag booy fay bor ya nga amoon ca daaw da ngay def bis boo fay nga génn mudd joxe wala ko ndax bu boobaa dañ lay àllamaan ndax dañ naan la amoon nga espace boo mën a fayee fayoo ba koor gi dellusiwaat da ngay continuer ànd ak nit ñi woor bu koor ga jàllee da nga fay waaye booy fay da ngay def bis bu set bis boo fay natt mudd joxe. lu dul na kat yow bi ngay fay lu mel ne ko ngàntale fi mu la tegee ba fi mu la teggi ko maanaam lu mel ne ko yow dangaa leboon 20 fan ci koor gi maanaam koor gi jeex na nga war koo fay ngànt li bàyyiwu la ba keroog li tee koor gi di ñëw laataa muy teggiku bi mu lay teggiku li des koor ñëw fukki fan la kon bu boobaa yow bu boobaa da ngay fay fukki fan boo wooree ba noppi nga doog fayal yeneen fukki fan yi la te dara du la ci war ndax loolu ngànt moo ko waral kon tamit loolu ab sew sew la ci maanaam ñu bàyyi ko ci xel bu baax a baax. dégg nga kon léegi nag fa man tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lahu googu borom xam-xam yi dañoo wax ne mooy ki nga xam ne suñ borom da ko wax ne ko yow kat dangaa war a joxe mudd benn ki tawat ji du wér ba mukk wala ki nga xam ne dafa doonoon màgget ba tax mën a tuta woor wala ñeent ñi mën a mujjee wax léegi bu dee ñi nga xam dañuy joxe mudd léegi nag nga daan ne yow lislaam benn mudd la wax juróom benn fukki miskin ku ci nekk nga jox ko am mudd yow nag nga góorgóorlu ba yokk limu miskin yi def ko lu ëpp juróom benn fukk du tee yàlla dana la fay aw yiw wa ilaa yokkoo limu miskin yi waaye limu la nga leen di jox liibar la yàlla wax nga ne man ku nekk dinaa ko jox kilo ba tey tamit loolu baax na wa ilaa yow suñu borom nee na la yow nattuloo ma la mudd ndax woor law laa la def loolu ndax amoo benn ngànt nga ne damay boole woor boole kook natt mudd ba tey tamit yàlla fay la kon ñett yooyu yëpp bu ci waaye def rek suñu borom dana la ci fay aw yiw moo tax suñu borom ne fa man tatawwa'a xayran fa huwa xayrun lahu kon loolu maanaam mooy ci aaya jooju suñu borom teg ci ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamuun mu teg ci ne shahru ramadan alladi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan
fa man shahida minkum shahra falyasumhu wa man kaana maridan ala safarin fa iddatu min ayaamin uxra yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. ku nekk xam na ne weeru koor ci la suñu borom wàcce alquran mu jóge ci lawhul mahfuz ñëw ci asamaani juróom-ñaareel ci néeg ba ñuy wax baytul hizza. naka noonu tamit téere yi nga xam ne ñoo wàcc ci yonent yépp ci weeru koor lañ wàcc. kon weeru koor weer wu màgg la te weeru koor tamit ci la laylatul xadar nekk. laylatul xadri xayrum min alfi shahrin guddi gi nga xam ne moo gën junniy weer yu nit jaamu yàlla guddi googu mi ngi nekk ci biir weeru koor. xëy na du ñàkk danañ ko jagleel waxtaan moom laylatul xadar. kon weer la wu bëri ngëneel ndax ci la alquran wàcc. alquran ji nga xam ne dafa nekk ak njub luy jubal nit ñi nekk ay kéemaan dégg nga nekk luy tàqale diggante dëgg ak fen di tàqale lu araam ak lu dagan di tàqale maanaam lu baax ak lu bon. suñu borom ne képp ku ko teewe ci yéen na ko woor bu tawatee wala mu nekk ci tukki nag kon bu boobaa na jéem a bañ a war bu noppee nag fa iddatu min ayaamin uxra mu jéem a fay yeneen bis ndax yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. suñu borom dafa bëgg ak jàppandal ci yéen waaye bëggul ak jafe ci yéen. léegi nag wala tukkumilul hiddata maanaam fay googu ma leen fayloo wala tukkumilul hiddata wala tukabbirullah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. fay gi mu leen fayloo kat dafa bëgg rek ngeen mottali limu Ramadan ba ngeen sànkoon loolu la ci jublu. léegi nag mu jàll ci beneen aaya bi nga xam ne dafa méngoog ci weeru koor ba tey mooy wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. dañoo wax ne nit ki nga xam ne dafa woor dafa jege yàlla ndax yonent bi ne ni képp ko woor bay dog lépp lum ñaan suñu borom dana ko nangu. kon kii woor dafa war di ñaan ci biir koor gi ak buy dog moo tax suñu borom teg toftal ci aaya jooju ndax saxaaba yi dañoo mas a laaj yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax suñu borom dafa jege bañ koy woo ba ñuy déyaaleeg moom wala dafa sori bañ koy joor a qaribun rabbuna fa nunajihi am bahidun fa nunadihi. suñu borom ne leen man day ku jege laa bu la sama jaami laajee ne leen ndax man damaa jege wala damaa sori nee leen man damaa jege lool dinaa nangu seeni ñaan ci képp ku ma ñaan waaye isa daxaani su ma ñaanee ca sart yeni ñaane ndax ñaan dafa am ay sart. faw la ca njëkk mooy da ngay wéetal yàlla ñaareel ba mooy nga bàkk ko tagg ko julli ci yonent bi doo ko ñaan. moo tax ñu ne maanaam ñaan moom boo xasee julli ci yonent bi boo ko tëjee julli ci yonent bi dugal sa soxla yi ci diggante bi tëjewaat ko julli ci yonent bi te fekk bi nga koy def yaa ngi am njàpp borom xam-xam yépp dañoo dëppoo xat xan ci ne loolu yàlla da koy nangu du ko delloo. dégg nga bu fekkee ne li ngay ñaan lu baax la dañoo bëgg nga tudd ko ci sa làmmiñ bu dee baax kër wala soxna wala doom wala njaboot alal lu mën a doon dañoo bëgg nga tudd ko ci sa làmmiñ bu dee da ngay dàqalu nag lu mel ne musiba wala lu dal ci sa kaw wala lu naqari dañoo bëgg nga liyaar ko bañ koo tudd waaye nga junj ko. yonent yàlla Yaxya ba muy ñaan suñu borom daf ne rabbi habli min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali yaquba ba muy ñaan dafa tudd lam soxla. yonent yàlla Ayuba nag ba muy ñaan di muslu daf ne massan yadurru wa anta arhamur rahimin da koo junj rek moo tax ñu ne booy ñaan bu dee lu baax ngay ñaan dee ko tudd bu dee ab safaan da nga koy junj rek. bu ko defee tamit bokk na ci yéen bëgg koy ñaan mooy nga laab te nga jublu penk te nga laal parfum dégg nga ak yeneen xeet yi nga xam ne yépp maanaam dana dimbali nit ki ci buy ñaan boromam tabaaraka wa taala te la muy ñaan bu mu doon lu jomb wala bu mu doon lu bon wala yu bàkkaar waaye nay ñaan lu yenu mën a sopp nañ tamit buy ñaan mu yëkkate ay loxoom bu ko mënee tamit mu sukk ay bëti woomam soo ko mënee tamit mu bàyyi ba guddi. loolu ñaan ya yoo xam ne tey jii bëgg nañ képp koo xam ne maanaam mi ngi woor rek na koy ñaanaale aajom yépp suñu borom fajaale ko te nangul ko koram. kon ñu taxawlu foofu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi